na jóg fu nga ko foogeel ñëpp di ko xaar fekk lii itam ñoo tegu ci. waaw Chérif boo gisee man sama liggéey ma mën ci nekk muy di nekk ci listixaar di nekk ci ñaan. lii am na ci yoo xam ne du lu ñuy wax lay doon. am na loo xam ne kenn waru koo wax ci kaw. nee nañ woyu këpp gaal kenn du ko jiitu ci kenn du ko. woy ci tefes ndax paakatam kenn du ko jiitu ci mbaram. am na loo xam ne mën nga ko xam ci baatin waaye doo ko wax. est-ce que yaa ngi may dégg. dara di nga ko xam yenn saay waroo cee jiitu borom. ñu bari métier mi dañuy am loo xam ne boo ci nekkee di ko liggéey du lépp loo xam rek dangaa war a wax lépp dangay xaayab ba borom wax waaye boo junjee borom xel yi toujours yàlla danaan borom xel yi laay waxal. mooy ñiy xalaat. buñ la waxee dara di nga ni kii kat am na lu mu doon wax am na ci yoo xam ne dinaa wax ji xaaj ko. dinaa am lu ma leen ci sànni waaye am na ci loo xam ne man du ma bett benn yoon. parce que président Macky Sall ba ñëpp taxawee Ousmane Sonko def discours am. foofu changement bu subit dafa am. parce que daanaka la mu naroon waxtaanee ci discours am moom la Ousmane Sonko génnee ba pare ci kàddu ay kàddoom. te lii nag ay kàddu yu lëndëm mu ngi ci biir. bàyyi bii nañu xaar beneen surprise bu nekk ci ginnaaw bàyyi boobu. beneen surprise. fitnaa ngi ñëw de nañ ko xaar. mais fitna ci koo xamante ni nee na du présenté lan moo war a mën a. dama leen di wax na rek fitna la ko nar a indi mooy jiwoo ay kàddu yu mënta déggoo moom moo tax ba tey président Ousmane Sonko Macky Sall mënuñoo dégg barrage ndëgg sërëx complot. loolu dafa taxaw ci réew mi ba tey te baat yooyu jóge tant que jógagu fi mënuñoo libérer président Ousmane Sonko. mënaguñoo am jàmm. ay mu ngi taxaw ci sunu kanam boo xam ne ñëpp a ngi koy gis mooy la ma la doon wax. te duñ ko nangu. changement subit bi gis nañ tey président Alassane Ouattara na mu taxee woon moom du def 3e mandat. tey yàllaa xam yàlla mi nga xam ne mooy borom bët bu sore bi taxawoon na ne moom du def 3e mandat premier ministre am génn àdduna yàlla rek moo xam. mu taxaw ne comme premier ministre bi nekk fi moom dafay dellu toogaat donc mën nañoo xaar lu ne. borom xel yi nag laay waxal nañu bàyyi sama wax kàddu. sama kàddu yoo nga xamante ni moom lay jibal parce que li may wax dafa am fu ma ko teg. kon discours bi da nga jàpp ni li mu wax. xam nga bu ñu ñëwee tey taxaw. président Macky Sall d'un coup rek def benn surprise boo xam ne boo gisee soxna si sax da ngay gis dafa mel ni ku am surprise. effectivement. yaa ngi dégg kenn xaaru ko woon. ñëpp kenn xaaru woon tey décision boobu. parce que tey mën nañu wax ni lu déclenché lool téléphone Ousmane Sonko bi président Ousmane Sonko mu sell bi moo déclenché lu bëri. loo xam ne du woon décision bu ñu waajoon. parce que tey bu ñu ñëwee ba am ñoo xam ne wàcc nañ ci mbedd mi. di defanteeg doomu sénégalais yi faat seen bakkan xaaroon nañ tey sénégalais yi dellu ginnaaw mais nee nañ toujours peuple bi mooy vaincre. mooy xeex bu amee sa askan booy xeexee sa askanu lëmm bu demee ba wañ loxo rek ñoom ñooy wañ sa loxo waaye doo wañ seen loxo. est-ce que yaa ngi may dégg. bu ñu jibalee tam ay kàddu li fi amoon di fi amaat mu dellu amaat ñu war a xaaraat lu gën a métti loolu wàññeeku il faut mu am neewoon naa la bu buum bi teengee rek day dagg waxuma la ko woon. effectivement est-ce que comprendre nga li ma wax. dama doon bu buum bi teengee xëccoo bi bu bëree. il faut mu am fu mu daggee. te bu daggee il faut am ku bàyyi. waxuma la woon loolu. effectivement waxoon nga ko. bi ma koy wax ñëpp ak may déglu. nee naa ñu ngi xëccoo buum bi waaye buum bi dina teeng te day dagg. te bu daggee il faut am ku bàyyi. moom bàyyi moot parce que tey bu doon woon kàddu yi la jibal tey may wax ak yow dina fekk ñëpp nekkaat ci fitna boo xam ne dañ koy xaar fitna bi dina ñëw de dañ ko xaar ndax lii ginnaaw ay lëndëm mu ngi ci ay ndëgg sërëx mu ngi ci kaw déclaration boobu. kon déclaration bi lu nekkul lu dëggu mën nañ ko waxee noonu. déggoo li ma la wax nañu toog rek jàppee ko rek comme ni ma koy waxee bu ci yokk bu ci wàññi ginnaaw déclaration yi. am na leen ay yeneen i mbir mi ngi ci ginnaaw yoo xam ne di ngeen ci teg seen bët. mais bu ñu gisee tamit am ñi nga xamante ni ñoo far ci APR di jooy lan moo waral jooy parce que ñoom it dañuy naqarlu la décision bi mu jël te pourtant ñu ci bëri ci Sénégalais itam dafa mel ni décision boobu lañ doon xaar. lan moo waral jooyoo c'est que sénégalais yi nee naa la bu ñu xasee ba jàpp seen décision neewoon naa la affaire bi du Ousmane Sonko. du Macky Sall. da di Macky Sall peuple am la amal affaire. du Ousmane Sonko la amal affaire ndax ginnaaw loolu di xew Ousmane Sonko mi këram toog. mais peuple baa ngi xeex jeunesse baa ngi xeex. ñu ngi xeex ci zayen di xeex ci baatin il fallait que kenn bàyyi. te bu bàyyi dee am rek njiitu réew mooy bàyyi. ñun sunu nation ñun sénégalais yi ñoo ko moom. kon bu ñu demee ba benn waxtu xëccoo am bu teŋee rek day dagg day am fu mu daggee te dafa daggee ci beneen mboor ba. te dagg bi bàyyi bi day doon par force. parce que bu ñu yaakaaree ne sénégalais war nañ leen a ma xatal wala ñu tiital leen lu war nga sénégalais xam nga lu muy bañ. bul def lii
boo ne ko bul def lii rek nga gis jomam ak jombam dafa am lu bari loo xam ne boo ko ci xoqatalee rek da lay fekk si même bu dee da nga koy rey. donc loolu moo indi affaire bi dem ba sës ci miir wis bi. loolu moo waral bàyyi bi ñu déclaré nañu xaaraat tam leneen loo xam ne mi ngi taxaw ci ginnaaw bàyyi boobu. bu mu bett kenn nit ñi nañu jël seen garde nañu taxaw ba keroog président Ousmane Sonko di dem ca palais ba waaye bu ñu naagu bu ñu yoxal bu ñu nooyal bu ñu ko defee rek dañuy amaat surprise. d'accord alors ci palais boobu itam ñu bëri ñu ngi wax ni discours bi gaa moom wax na ni du bokk mais bokk ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko tamit dafa mel ni ba tey waxaguñ ci lu leer. waaw mais bokk Ousmane Sonko lu war a mën a nekk la parce que condamnation président Ousmane Sonko bu ñu tegul fenn la. parce que nit boo koy condamné da nga koy condamné ci loo xamante ni daf ci nekk victime boo xamante ni yow li nga koy toppee jugé woo ko woon loolu. donc mënoo koo jugé leen setal ko ci ba pare dellu indi benn yëf bu bokkul ak jugement nga ñëw bëgg ko cee boole loolu boo ko defee day nekk injustice boo xam ne. du dëgg du yoon. te sénégalais yëpp ñoom loolu moo leen nar a tax a jug loolu moo leen tax a xeex. parce que du ñu nangu tey président Ousmane Sonko ñu koy néewal doole wala tey ñu koy ñàkkal. parce que bu ñu bëggee jàmm am ci Sénégal président Macky Sall comme ni mu ko waxee na ko nit ñi ñaan ci njëkk. lépp ci njëkk lañ ko defoon Sénégal dara ñaaw fi ñoo ko ñaaw rek. parce que doole ji tey ñoo ko yor pouvoir bi ñoo ko yor kon bu ñu amee lu ñaaw rek buñ ko ci dugal woon ndax borom fetal du xeex ak borom xeer tax bu bali tàkkul woon rek dara du xew. xeer yàgg na fee jóg te bal tàkkul waaye li am ren ci Sénégal dafa jéggi dayoo. dafa jéggi dayoo te sénégalais itam loolu tiitalu leen parce que. dañu dem ba ñeme dee ñeme ñàkkante ñeme tamit bu ñuy xëccoo tànk la ñu bëgg amuñu ko duñ ko bàyyi parce que buñ la sénégalais gaynde la donc deretu gaynde dem na ba jukk baatu gaynde dem na ba jib kon tey duñu dellu ginnaaw duñu tiit duñu ragal loolu moo waral tey mbir mi egg ba fi mu egg nii waaye bu mu bett kenn bu amee beneen changement lu uteeg li ñu gis parce que tant que président Ousmane Sonko ñu ngi koy xañ àqam ak yelleef. ragal naa élection yi nañu bëgg xëy na sax du am. élection yi du am xëy na mën naa bañ am ndax. ci tànk waaw. parce que tey waneeguñu kenn Chérif koo xam ne moo war a mën a toog ci élection yi moom la ñu war a xaar ne moo war a bokk Karim fas yéenewul ñëw parce que Karim ki bëggul ku ko amnistier. parce que ku nekk ci dëggam ba taxaw ci doo bëgg ku la sarax. Khalifa Sall tam foog naa warul bëgg ku ko amnistier ndax nit boo nekkee ci sa dëgg. bul nangu kenn koo xam ne danaan dama lay jàppale. da ngay tekkee fii ci dëgg. te foog naa ni dëgg bu jibee rek ñëpp danañ xam ne dëgg la. alors ba tey. comme li wolof Njaay doon wax. bëri wax am pexe ku gën. te foog naa président Ousmane Sonko am na pexe. pexe mi mu ngi ci loxoom de. te ñenn ñi dañ doon wax rek di tëñëx waaye président Ousmane Sonko. pexe suñ borom ak pexeem mi ngi ci loxoom. te sénégalais yi foog naa am nañu pexe te pexe moom pexe mi dina génn. lu waaye fexe di wax li toujours damay delluwaat ci baamtu bi. bëri wax am pexe ku gën boo amee pexe kiy wax du la mënal dara moom day dëkk di wax rek waaye sam pexe ngay gànnaayoo. d'accord alors ba tey ñu taxawaat ci discours bi comme li nga xamante ni wax na ko ni du présenté waat nekk loo xamante ni bett nañu bëri mais itam est-ce que d'une part du ñu jàpp ni courage la ndax. xëy na li mu def yombul et aussi bokk na ci li nga xamante day dooleel démocratie ci réew mi. waa démocratie bi nga lii dañ ko waroon wax bu yàgg moom bindoon na ko wax ko. ne leen kenn du fi def 2 mandats yu weesu loolu. tax bu demee ba wax loolu bind ko dem ba bëgg cee dellu ginnaaw ba ay kàddoom léegi da nga ciy déggaat ne am na droit ba tey def 3e mandat parce que loolu da nga koy dégg ci kàddoom ba léegi. buy wax si moom da koy wax ni am na ci droit mais moom moo renoncé bañ a def. waaw léegi nag kàddu yooyu tant que génnul ci gémmiñam man confiance boobu téewuma ko parce que fi nga nekk bàyyi sab wax ba pare nga mel ni ku bàyyi waaye bàyyi woo ci biir sa biir xol parce que am na ci loo xam ne boo xasee ba wacc rek waroo wàccu benn wàccu ba pare war ko lekkaat. di baama ko baamtuwaat di bayaat ay wax. parce que tant que bayaat ay wax ñim ngi ci biir rek. xamal ne carte gi leeragul te ci man de carte gi leeragul maa la ko wax. tant que nag président Ousmane Sonko ñu ngi ko dëj fi ñu ko dëj bëgg koo tëj nee naa leen ku ko teree am jàmm doo am jàmm du samay wax nag su ma gis ci côté baatin la gis ko ci zahir la. ndax bañ ko tëjee ba tey réew mi ci fitna lañ ne. ci xeex lañ nekk ci ñàkk jàmm lañ ne. kenn nelawatul nag ñi ñu yaakaar ne tey ñoo fi kii mooy la ma la waxoon yuuxu dana jib fu ñu ko foogee woon am na ñoo xam ne tey nelawatuñu yandooratuñu. te démb sax la raw. effectivement démb li am démb kenn yaakaaru ko woon boo duggoon ci réseaux sociaux yi
Chérif di nga xam ne lépp dëgg la di nga gis ay kanam façon wax bu ne ndax bu tiit doomu aadama bu tiitee rek nga gis. melokaanam aussi bëri na gis naa vaar yu bëri. waaw melokaanam ak moo tax neewoon naa leen. Ousmane Sonko ko songu sànku. du samay kàddu mais yàlla mooy wone nit ñi di teg seen bët ci ku nangoo gis ak ku nangoo dégg. am na ñoo xam ne tey lépp lu ñu doon def dañ koy rëccu. te CP yi ngi ñëw de ngi ñëw dal seen kaw. alors yaay ni ma déggee ngay waxee dafa mel ni yow discours bi li ci sénégalais yi kontaan am ci enthousiasme yow dafa am leneen loo gis. man loolu li ñuy kontaan yëngalu ma jubilé wu ma sax dérangé wu ma parce que du ma jubilé parce que xam naa li ciy topp. kon nañu jël parce que fitna nga bu ñu bëggee mu jeex. dañuy yemale ñëpp am jàmm ñëpp dem élection. à 8 mois d' élection amuñu leen lu dul laaj ay parrainage naan diw dina bokk diw du bokk bu ñu bëggee réew mi am jàmm comme ni ko. Adama Faye waxee dañu war a bàyyi ñëpp bokk. Ousmane Sonko citoyen sénégalais la waruñ ko xañ ak xam ak yelleefam waruñ ko xañ keneen xale yi tey waroon def BFEM waroon nañu génn. xale yi waroon def bac war nañu génn. enseignants yi war nañu génn tey bu ñu demoon ba war a def dialogue. ci man sama xalaat laay waxee xaw ma nag keneen lu mu xalaat. man ñooñu laa njëkkoon teg priorité ñi nga xam ne dañu leen jàpp sans raison parce que dañu bokk Pastef. parce que dañ ne ñii dañu bokk ci ay mouvement yoo xam ne dañu war a dem dañuy dem ay réunion di dem di ñëw. donc loolu du motif bu ñu war a jàppee benn sénégalais boo xam ne dañ ko war a fekk këram wala dangaa war a toog ci benn plateau wax dëgg saaga woo defoo dara saagakat yi ba léegi parewuñ de parce que ñoom topp Ousmane Sonko wala saaga ko wala saaga président Macky Sall mayewul dara sénégalais yi dañu war a respectante war a bàyyi yàqante bi war a yow tey Chérif boo waree dem ma ne la yow Chérif doo dem loolu la ñu war a bàyyi parce que n'importe qui la laay mu ñuy may Macky Fass Sonko kuy bokk waaw waxoon nañ Macky du bokk de du bokk par force. d'accord loolu moom xale yi waxoon nañ ko te sénégalais moom lu mu màtt du jeex. moo tax internet yi ñu ngi ci ligne bi ñoom ñu ngi leen bàyyi ñu tontu daal di wax kan mooy bokk. waaw parce que Macky dane woon ñoom dañ ne woon ñoom. ci beneen wet ga dañ ne woon ñoom ñooy bokk Ousmane Sonko du bokk waaye ci bokkul gis nañ ko parce que xam na ni mënta bokk. d'accord parce que loolu suñu constitution moo ko wax. fii képp ku fi yàlla dëj rek dañ fiy toog waaye bu la fi jëlee ngala na nga génn bu rafet. président Macky Sall ñun sénégalais ñoo ko faloon suñuy carte malien voté wul ko guinéen voté wul ko kon bu ñu demee ba moom mu dem ba xam droit xam li ko war. kon bu demee ba génn dem ba wàcc rek mun nañu bañ egg ci lii lépp parce que problème Ousmane Sonko Macky Sall du problème ñoom ñaar mais bu ñu demee ba mbiri Adji Sarr dugg. mbiru Mame Mbaye Niang dugg. te lii yëpp nax saay na. parce que loolu nit di rëccu rek lañ fiy gis. mais gisuñ fi lu fi nit def fekk mu am lu mu la andil. bërki di Dembo Njaay la ñu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di fa ziyaar kon war nañu seet lépp loo xam ne dafa positif. moom njiitu réew mi mu def ko te geste bi mu njëkk a def mooy geste bi bu rafet libéré sénégalais yi. fas yéene tam bañ a dellu ci loo xam ne ay ndëgg sërëx la wala teg ca ay ginnaaw loolu teg ca leneen loo xam ne warul doon lu nit ñi dul xalaat ci ñoom waaye bu bett kenn bu ñu gisee leneen lu bokkul ak lii parce que nañ xaar loolu mu ngi ci ginnaaw kàddu yi leneen lu bokkut ak li ñu jotee waaw mais loolu moo fi nekk ba tey jógu fii lii kàddu yi génn la dafa ute jëf yi parce que kàddu yi fi génn ak jëf yi dañoo ute parce que bu ñu jógee ne tey président Macky Sall ne dafa bàyyi te Ousmane Sonko mi problème 3e mandat moo ko fi teg ba tey moo waral tëj bi moo war tey ñu barricade ko te loolu du dëgg du yoon. tey bu demee ba ne dafay libre day dem moom dafa war a libérer président Ousmane Sonko parce que du criminel du leen rayul nit deful leen jeunesse bi tam ba lañ doon xam ne tey am na ci loo xam ne président Ousmane Sonko. ñoom dafa am fu ñu taxawee am gëm projet am gëm léppam. war nañu xam ne tey bu taxawoon ne président Ousmane Sonko mii lii wala laa wala dama koy téye dinañ xam ne sénégalais ñoom moom seen dëkk te dañuy réagir aussitôt parce que ku ma am ndey ak ku ma amul ndey warta am ci biir réew mi. d'accord am na solo alors laataa ñuy jël internet yi nga xamante ne ñu ngi ci ligne bi ba tey dañuy des ci waxtaanu. li nga xamante ni mooy discours bi wax na ni dina veiller itam laataa muy dem parce que itam même su fekkee wax na ni bokkatul nee na ba tey moom mooy le président de la République du Sénégal donc dina veiller ci institution yi ak respect de la justice ñu bëri jàpp ni nag kàddu googu mooy li nga xamante ni li condamnation wala lépp loo xamante ni droit la wala constitution moo ko maye moom da ciy veiller ba ñu tënk ko. la ñu war a veiller Chérif mooy li ñu jàppul ci dëgg. ñi nga xam ne dañuy ñëw fekk la fa sa kër du sans raison ñu jàpp la.
amul perturbation boo def parce que man li may wax en connaissance de cause laay wax lu ma xam ñoo xam ne dama gis ñu ñëw fekk leen seen biir kër jàpp leen tojuñu tasaarewuñu reyuñu defuñu leen parce que da nga bokk tout simplement Pastef ñu bëgg a dissoudre bu ñu mën a veiller ci constitution bi waroon nañ tey képp koo xam ne dangaa tooñ yow dangaa tooñ ba ñu xam ne dangaa tooñ ñu teg la fi ñu la war a teg mais lii nii procès boo xam ne ñaari at ay doomi aadama dee ci ay bakkan dee ci tey bu ñu ne dañuy veiller ci droit waroon nañ tey seet doomu jàmbur yi nga xam ne dañ leen faat ci anam bi nga xam ne du dëgg di yoon ba CPI ci di ci dugal loxoom loolu président Macky Sall fi la ko fekk te yeyul yàbbi ci te ñun moom moo doon suñu yaakaar bi nga xam ne moo fi nekk moom la fi yàlla teg moom lañ doon xalaat pour moom mu am ci xalaat wax ci teg ko ci yoon parce que constitution ak droit bu ñu koy wax moom moo tax te moo jiitu kon loolu moo waroon njëkk a jiitu ci lu ñu waroon wax la cay toppit mooy suñuy doom yi nga xam ne dañu war a def seeni examen professeurs yi nga xam ne ñoom ñoo yor éducation di jàngale ñooñu kenn waru leen tënk kii médecin kii professeur buy jàngale ki nga xamante ni mooy saytu suñu kaaraange ñetti nit ñooñu la ñu war a jox ci cër ci réew mi te ñii lañ fi gën a ñàkkal fayda ñoom lañ fi gën a suufeel parce que tey à travers seen salaire à travers nu ñuy dundee da nga fiy gis tey ñoo xamante ne ay blessés de guerre yoo xam ne dañu fiy nekk di marche wala ñuy ñaxtu ci loo xam ne tey ci toolu xare la ñuy amee ay jafe-jafe la ñuy amee gàllankoor nga gis tey pour ñu am problème mu faju dañ koy am seen indemnité yi ñu leen war a fayuñu leen ko te benn dëkk nag amul problème ak benn citoyen ci problème boobu te ñooñu ñoom loolu la ñuy dund parce que tout récemment daaw lañ fi gis benn médecin boo xam ne dafa amoon problème mu bët dañu obligé di ko ñaanal ndimbal te ku nekk ci corps médical yaa ngi fàttali ko lool benn étudiant yaa ngi dégg am na ci loo xam ne boo doon duggee ci benn corps nga am jafe-jafe même bu dee santé nga nekk war nañ la jël en charge def ci yow li war bu dee corps militaire corps police gendarmerie nga nekk boo amee jafe-jafe war nañ la jël en charge selon corps bi nga nekk yor la boo nekkee enseignant tey nga taxaw ñu tëj la kaso dañu war a taxaw teg ci seen tànk ba tey yow fa nga nekk ñu génnee la parce que ki war a éduquer waru doon koo xam ne dañ koy tëj parce que moom day politique parce que am na ko mu far parce que cadre yi ñu fi tëj yëpp sànniwuñu xeer demuñu ci champ de bataille bi tiirewuñu reyuñu kenn kon ñooñu yelloowuñu tey ñu leen di tëj kaso nañu waxante dëgg ku nekk ci biti waroo ne man damaa féex ñi nekk ci biir ñun ñooy porteur de voix ñoo leen war a waxal ñoo leen war a wax lu tax ñu mën a am jàmm parce que ku ci nekk nag dangaa toogoon sa kër wala nga war a bokk ci politique nekk ci benn parti politique taxul nga nekk koo xamante ni da nga war a néew doole wala dañ laa war a néewal doole. alors am na solo sànq ba léegi nag téléphone baa ngi sonné xam naa ne bu amee ku dugg rek dinañ ko jël daataa ñuy gën a wéyal waxtaan bi ba tey yaay booy dañuy desaat ci discours bi parce que boo xoolee veille bi fekkoon na ki nga xamante ni Ousmane Sonko moom it jotoon na def discours am ay kàddu yu mu jot a yëkkati ñu ñëwaat le surlendemain ñu gis président bi tam def discours daal di wax ni moom du bokk est-ce que loolu nekkul benn genre ñu jël ki ci ligne bi laataa ñuy wéyal waxtaan bi salaamaaleykum. salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay ziar yaa ngi en direct sur Feeling Dakar. ñu ngi ziar bu baax a baax waaye. ñu lay delloo ziar bu wér. waaye man ko dama bëggoon a participer ci émission bi de. yow la ñuy déglu yaa ngi en direct sur Feeling Dakar. maa ngi rafetlu toogaay boobu noonu ci télé bi. jërëjëf merci beaucoup. ndaw soosu ak waama. jërëjëf. franchement affaire bi Macky Sall man ci Macky laay wax nag parce que dafa def geste boo xam ne xëy na ñun sénégalais yëpp ñun ñoo koy rafetlu. parce que boo dee am njiitu réew ñëpp yaakaar ci yow. da ngay wane ne man mi mot naa li ma doon. te yaay booy boobu noonu toog ci plateau bi maa ngi dégg sànq. muy wax joo xam ne maanaam xëy na ci xalaatam la rek. ñu ngi lay déglu. mais dama jàpp ne bu ñu la tegee ci plateau pour nga waxal sénégalais yi da ngay waxal sénégalais yi yëpp nga bañ a waxal benn nit. yow la ñuy déglu nga wax ñu lan mooy sa xalaat ci tolluwaay réew mi moom li muy wax moom la engagé yow waxal li sa xalaat ci réew mi. li ma xalaat ci réew mi mooy xanaa di rafetlu li maanaam geste bi nga xam ne maanaam moom la Macky Sall def. franchement maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax.
waaw donte ñoo ngi ci diaspora bi nag mais. xëy na dañoo am mbégte boo xamante ne xëy na mënuñu koo naafala mënuñu koo maanaam mënuñu koo xayma fu mu yem. te Macky Sall dafa nekk nit koo xam ne maanaam nit ku am coloré la te dafa nekk nit koo xam nit ku am pas-pas la ci doomu aadama yi. su mel noonu nag bu ñëwee ne maanaam parce que lu mu wax nii maanaam xëy na betoon nañu bëree bëri. parce que moom bu ko neexoon mu ne man maa toog ci donkaasi gi lu ma neex laay def. d'accord. mais bala ngeen xam ne Macky Sall mooy gor. après élection yi jot ba pare ñu naan ay Macky Sall lu muy wax nii amul ak day wax day leen amal nit ñeeg affaire yooyu noonu mais Macky maanaam du nit du genre ñooñu. am na solo kontaan nañ bu baax ci kàddu yi jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax. parce que moom dafa nekk maanaam xëy na bu waxee rek. maanaam ñëpp Macky mi wax na loo xam ne maanaam am na fulla am na fayda. am na solo kontaan nañ bu baax ci kàddu yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ bi merci beaucoup jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci côté. ñu ngi koy jaajëfal baax na ci xalaatam. voilà nañ eggal leen wax rek ñoom ku ci woote rek na nga joxe sa xalaat par rapport ak li nga xamante ni mooy tolluwaayu réew mi. ak liy sa xalaat yow man li may wax man la engagé. engagé wu la. mu ngi noonu asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi leen di siyaare.